allah shabaqta qalbahu est-ce que xotti ngeen xol bi xool ndax laa ilaha illallah moo nga fa dégg la wala dégg ñu ne déedéet mu ne comme ki ngeen rey jullee nit ki kenn mënul xam lu nekk ci xol doomu aadama yàlla rek ko mën a xam mais laa ilaha illallah ku ko wax kenn war a tuur sa deret mais yegg nañ ci jamono boo xam ne tey ixtalata alxaabil bin naabil lépp a jaxasoo da ngay gis ñuy rey nit muy wax laa ilaha illallah ñu koy suul moo ngi dund muy wax laa ilaha illallah ñu koy suul muy dund ba dootoo déggati man gis naa loolu fii ci Syrie soo duggee ci internet bi dañ ko gis naa koo xam ne dañ ko dugal ci kaafu weñ muy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ñu koy sotti essence taal ko muy lakk di wax laa ilaha illallah doogu bi génn fii kasaasi ba la tudd yaa ni pilote ordonné la kenn ku nekk soo xoolee internet bi dañ ko gis nga xam ne ndekete laa ilaha illallah joxatuñ ko gëddëm ndax laa ilaha illallah ku ko wax ku nekk def laa war a rek xam ne yow mbokkam jullit nga waa alquran def ne wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan bu leen wax ne kuy sànni kàddu laa ilaha illallah comme ni ngeen koy waxee ngeen koy wax lasta muminan nekkoo jullit li tax nga koy wax nangam ak nangam nangam ak nangam laa ilaha illallah tax na ba kenn reyul Xurquus saxaaba yonent la mais saxaaba yonent yi am na ci ñoo xam ne naafeq la ndax Madina amoon na 300 naafeq ñetti téeméeri naafeq ñoo ngi woon ci Madina yonent bi te xam nga Madina yonent bi daanaka ñetti junni la woon nit ci jamono la yonent bi di ñëw Madina nit ñi passé wuñu woon ñetti junni nit junni bu nekk daanaka soo ci dindee zakat bi mooy téeméer bi muy jóge ay naafeq la ñetti téeméeri naafeq te yàlla xam na ne benn naafeq rek ci biir million doomu aadama danger la waxuma la nag ñetti téeméeri naafeq ci biir 3000 personnes Xurquus ci naafeq la bokk yonent bi dafa dem xare bu ney xeex yi am màng yu bëri yonent bi musul xeex am màng comme nam amee woon màng ga ca Xunayn macha allah alal ju bëri la yonent bi am ca Xunayn ba mu koy séddale moom yonent bi Xurquus a ngi taxaw di xoole xam nga lan la Xurquus wax yonent bi te naafeq la mu daal di wax hadihi qismatu ma urida biha wajhullah atte gi nammuñ ci kanamu yàlla maanaam yonent bi yow atte gi ngay atte maanaam séddale gi ngay séddale woo ko ngir kanamu yàlla waaye ngir sa bànneexu bakkan moo koy maanaam maandoo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gestu ko ne ko xibta wa xasirta wayka fa man yaadil innam aadil perte nga tasfare nga yow ci àdduna kan mooy maandu suma maanduwul man alaa ta'manunani wa qad aminani man fi samaa'i alaa ta'manunani fi xazaa'inil ard yàlla mi moom juróom-ñaari asamaan wóolu na ma ba envoyé ma nekk yonentam ci kaw suuf est-ce que ngeen ma wóolu ci alalu àdduna bu ñàkk solo gi Xaalid ibn Waliid jóg ne yonent bi may ma toog baatam yonent bi ne déedéet bu ko wax ndax lan laa ilaha illallah gi muy wax naa fexeel waaye moo ngi wax laa ilaha illallah kon nit ki noo mën a mel su nekkee ne yonent bi ne bu ñu rey Xurquus ngir baatu laa ilaha illallah nga xam ne tey suñu demee si adduna ba nit di wax laa ilaha illallah ñi koy suul muy dund te ña koy suul duñ ay yéefar ay jullit lañ nee nañ ay jullit lañ te léeg-léeg ngay gis ñuy woote nit yàlla la ñuy liggéeyal kon mooy nañ loolu du yoon moo tax Abu Darda benn riwaaya bi Abu Zarrin al-Ghafari dafa wax ak yonent bi ne ko Abu Darda man qaala laa ilaha illa allah daxala aljanna képp ku wax laa ilaha illa allah sa àjjana xare loolu yonent bi ko wax Abu Darda ne ko ya rasulallahi wa in zana wa in saraq donte njaalo na donte sàcc na yonent bi ne ko wa in zana wa in saraq donte sàcc na donte njaalo na su waxee laa ilaha illa allah àjjana mooy place am bés penc mi yàlla Abu Darda ne ko wa in zana wa in sariq donte njaalo na donte sàcc na yonent bi ne ko wa in zana wa in sariqa raghma an fi Abi Darda donte njaalo na donte sàcc na neex naqadi Abu Darda Abu Zarr al-Ghifari su ko doon nettali sax def ci daan teg loolu di wax raghma an fi Abi Zarr ci beneen riwaaya gi nga xam ne def ni Abu Zarr al-Ghifari yonent bi am na baayam di ndaw Abu Talib baayam jooju ak baayam ñoo bokk ndeeg baay Abu Talib ak Abdullahi ñoo bokk ndeeg baay mais Abu Talib bi muy génn àdduna boobu nekkul jullit yonent bi lan la ko wax dafa toog ci wetam di wax yaa am qul laa ilaha illa allah adman laka aljanna yow sama baay di ndaw waxal laa ilaha illa allah ma warul laa jàmm waxal laa ilaha illa allah rek laa soxla dégg
ci sama nopp rek nga xam ne bés pencum yàlla ma war lu laa jëm waaye nag ndekete yow saay-saay bi kàccoor bu bon bi di Abu Jahli moo ngi toog ci wetam di ko wax annaaru lalaaru demal dugg safara waaye bul bàyyi gàcce sa ginnaaw nga dem bay waaj a dee di dugg ci diine Muhammad kon dañuy wax ne dangaa ragal dee moo tax nga ciy dugg yonent bi di ko wax yaa am qul laa ilaha illa allah ak man laka aljanna bàyyi waxal laa ilaha illa allah ma war la aljanna dem na ba koy waaj a wax Abu Jahl di ko wax annaaru lalaaru demal safara waaye bul bàyyi gàcce ci ginnaaw xam nga ni muy fii nii nii Abu Taalib ngëm yàllaa ngi ci xolam parce que def ne ko wa daawtani wa araftu annaka naasihu wa laqad sadaqta wa kunta sama amina wallahi lawla almalaamatu aw hidaaru masabbatin la wajadtani samhan bi daka mubina yow Muhammad woo nga ma ci yàlla xam naa ne yàllaay dëgg xam naa ne yow yonent bi waaye wa daawtani woo nga ma wa araftu annaka naasihu xam naa ne danga may laaye bi laqad sadaqta wallahi wax nga dëgg am sax ñoo xam ne nee nañ fii moom gëm na yàlla ndax nee na yonent bi laqad sadaqta wax nga dëgg wa kunta sama amina yow kuñ wóolu nga musoo fen laqabtumuuhu amina alqawmi fi sigarin wa mal aminu ala qawmin bi muttaham Ahmad Shawqi nee na yonent bi rek yéen a ko wooye woon amin mooy kuñ wóolu boobu xale la ba màggee ne leen yàllaa ma yónni ngeen ne ko da ngay fen mais kuñ wóolu kay waru woo ñu fen parce que yéen a ko tuddee kàddu googu mais Abu Taalib def na wa kunta sama amina wallahi yaay amin mu ne lawlal malaamat ma ragalul woon ñu yedd ma aw hilaal ma sabbatin wala ñu saaga ma sama ginnaaw la wajadtani samhan bi daka mubina walaay na nga fekk ne damay nangu la nga wax waaye gis nga ci wax bi ne fasda bi amrika ma alayka ghadadatun wa abshir wa qarra bi daka minka wayna fasda bi amrika sa digal bii la yàlla digal na jëm kaw laa ilaha illallah bi yëkkati ko fasda bi amrika ma alayka ghadadatun fii kenn du la tukun xataa fasda bi amrika ma alayka wa abshir kontaanal wa qarra bi daka minka wayna na nga seddal sa xol ak sa bët wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina gën naa ci yàlla Quraysh kenn du la fi laal kenn du la fi kaata kenn du la fi coppati fekk ndege naa yow bu ma sama ndey jooy hatta uwassada fi turabi dafina moo tax bi Abu Taalib génne àdduna Xadiija bi génne àdduna ci même at mi ci ñetti at yooyu la yonent bi gën a sonn ci dundam yonent bi su la nettali at yi gën a sonn ci dundam mooy ba Abu Taalib génne àdduna Xadiija génne àdduna kii di ko doon défendre yaa ngi dégg ci dooleem kii di ko doon défendre ci alalam ñetti at yooyu balaa moo gàddaayu dem Madina ci ñetti at yooyu la gën a sonn moom yëngut léegi gis nga yonent bi def ne bàyyi ji su waxoon laa ilaha illallah rek mu warul ko ajal nga xam ne nekk ne laa ilaha illallah lu rëy moo tax laa ilaha illallah gi comme ni ñu ko waxee woon sànq fukki xaraf ak ñaar la fukki xaraf ak ñaar yooyu ñoo ngi junj ñetti maqaama yi di islam ak iman ak ihsan xam nga islam mooy jébbul mooy juróom yi tuddoon waaye dafa am yu bëri yu dëxëñu ci biir islam mooy ak tawbatu ak taqwa ak istiqama bismillah tafaddal am yoo xam ne ci iman la yu bëri ñoo ngi ko dëxëñu ak sidqu ak ixlaas ak tumaanina ñoo ngi ci biir iman raqibu shaahi taarif yi muy ihsaan ñetta nga fa mu muraqabatu ak mushahadatu ak maarif mu nekk juróom-ñeenti garaat yoo xam ne ñetti diine yi ñetti maanaam ponk yi ñoo ngi ko denc di islam ak iman ak ihsaan ihsaan nag suñ ko waxee rafetal lay firi rafetal ay maqaamal benn bi mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi gis yàlla foofu am na ñoo xam ne yegg nañ ci garaat boobu waaye mu ne soo ko gisul na nga xam ne moom yàlla moom lay gis am na ñoo xam ne foofu lañ toll kon ñaari maqaama la jaamul yàlla ba mel ni yaa ngi gis yàlla su nekkee mënoo koo gis xamal ne yàlla ngi lay gis kon ñaari maqaama la am na ñoo xam ne ñoo ngi jaamu yàlla fekk ñoo ngi gis yàlla maanaam ñoo ngi gis yàlla nekkul seen bëtu kanam waaye ñoo ngi gis yàlla ci seen bëtu xol comme ni ko Seydina Ali waxee woon raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta allati rufta kulla aynin bi haythu la ayna summa anta raaytu rabbi gis naa yàlla Seydina Ali ma ko wax ñu ne ko noo ko gisee mu ne bi ayni qalbi ci sama bëtu xol laa gisee yàlla fa qultu ma ne ko ba ma jano moom ci sama xol la shakka anta sikki amul ne yow yàlla yow yaa yàlla xam nga yow yàlla soo ko déggee da nga yaakaar ne wax ji amul maana
waaye wax ji maanaa kese la te maanaa boobu ku ko xam nga am maanaa ku ko réeree nga ñàkk maanaa soo xamul ne yàlla yow yaa yàlla li muy firi ne yow yàlla démb balaa ñun ñëpp di am yaa fi nekkoon biñ amee bay jeex tamit suñ fi jógee yow yaa fi des kon ndeke yow yaa yàlla nekk li muy firi mooy lépp lu ñuy gis ak luñ dul gis du dara lu sa jëmmate yow yàlla nit ki fekk yeggul foofu ci yàlla maanaawam des na Seydina Ali moo wax ji te yàlla dénkoon ko xam-xam ci biir maarifa billah ba muy wax yaa rubba jawhari ilmi law abuuhu bihi la qiila li anta mimman ya'budu al-wathana xam na ñu ne Ali Zeynul Abidin moo ko wéy mu ne yaa rubba jawhari ilmin bëri na ooru xam-xam boo xam ne daa mel ni oor law abuuhu bihi su ma ko waxtaanee woon la qiila li anta mimman ya'budu al-wathana dañ may wax yow da ngay jaamu xërëm am na ci xam yàlla xam-xam boo xam ne soo ko waxtaanee surtout ci kanam ñi ko xamul dañuy wax yow da ngay jaamu xërëm wala stahalla rijaalul muslimuna dami ay góor dinañ jóg tuur sama deret te suñ ko tuuree dañuy gis liñ def yoon la ci charia dëgg la ci charia kon nekkee charia dafa am fu mu yem su jàllee foofu xaqiqa lay nekkaat mais xaqiqa kenn waru koo dund ndax charia xaqiqa nekkul ñaari mbir yoo xam ne dañuy déggoo ndax xaqiqa mbiru baatin la charia mbiru zahir la zahir ak baatin bokkuñu kon laa ilaha illallah bii ngay gis nii am na zahir am na baatin Seydina Nuuhu alayhi salaam yonent yàlla Nuuhu moo njëkk a wax laa ilaha illallah ci kaw suuf ba mu koy wax ci xaal ba mu ko waxee woon soo dundee xaal boobu rek da nga dund laa ilaha illallah ci baatin yonent yàlla Nuuhu yàlla daf kaa yónni ci nitam ñi mu woo leen junni at yi manqué juróom fukk alquran ne ko labisa fi qawmihi alfa sanatin illa 50 aman junni at yi manqué juróom fukk moo ngi woo gaa ñi ci yàlla ñu bañ ba mu sonnee dafa jàkkaarloog yàlla ci ñetti kàddu mooy rabbi inni maghlubun fantasir yàlla gàññe nañ ma na nga dimbali ko yow yàlla fantasir na nga dimbali ko yow yàlla ñetti kàddu la wala ñeent rabbi inni maghlubun fantasir yàlla dañ maa noot inni man te dañ maa noot fantasir na nga dimbali ko yow yàlla dimbali ko yow yàlla nag li muy firi mooy yow yàlla lañ bëgg a noot parce que ku noot yonent bi yàlla yaa ngi mel ni kuy bëgg a noot yàlla moo tax yonent yàlla nu waxul dimbali ma yow yàlla def ne na nga dimbali ku yow yàlla dimbali ku yow yàlla li muy firi ne jógal manifeste jalaaliya boo xam ne day wane ne yow yaay noot lépp waaye yow dara du la noot parce que yàlla ay xaalibu mooy xallaab moo tax zaamat qurayshun an sa taxlibu rabbaha fala yuglabunna muxaalibul xallaabi Affaan ibn Ansaari moo ko woyoon gis nga booba Quraysh ñoo ngi bëgg a attaqué yonent bi pour gagné ko mu ne zaamat Quraysh nee na an sa taxlibu rabbaha day gagné yàlla Quraysh nee na dañuy noot yàlla loolu la wax mu sax dañuy noot Muhammad ndax soo nootee Muhammad yaa ngi mel ni noot nga ki yónni woon Muhammad mu ne zaamat Quraysh nee na an sa taxlibu rabbaha dañuy noot seen borom wala yuglabunna muxaalibul xallaab waaye mu ne kuy nootu xante tay noot kooku dañ koy noot rek abadan moo tax yonent yàlla Nuuhu ci ñeenti kàddu la taxawalee àllaaxira ci kaw suuf su ma nee àllaaxira da ngeen ko dégg ndax tuufaan Nuuhu jamono yonent yàlla Nuuhu taw ba tawoon juróom-benn weer ñu nekkoon ci kaw suuf yépp alaku suñ la nettalee déluge boobu mooy catastrophe bi gën a rëy ci àdduna ci wàllu ndox mooy tuufaan Nuuhu ndax kenn musul gis taw bu taw juróom-benn weer ci kaw suuf kenn xalaatu ko tamit tey fii toll nii ci àdduna bi ak nit ñi yeewoo ak nit technologie bi bëree ak ñi xel yi réyee juróom-benn weeru taw su amoon fii ñëpp dee amul lenn lu ci nit man jamono yonent yàlla Nuuhu dafa jóg rek ba mu sonnee jàkkaarloog yàlla ne ko rabbi inni maghlubun fantasir yàlla noot nañ ma na nga dimbali ko yow yàlla ne ko baax na nga xam ne nekkee ne majji biine yi danañ dem ñi yàlla jas bi ca yàlla danañ dem ci yàlla ba xaal boobu la ñuy dund laa ilaha illa allah dara nekkatu fi lu dul yàlla zahabal kullu lépp dem na falam yabqa illa allah te suy lépp di dem yow ci ñiy demaale nga bokk ndax yow mi ci mbindeef mi nga bokk kon sooy effacé mbindeef mi da ngay effacé waale sa bopp da ngay julli mbindeef mi jullit néew te sooy julli mbindeef mi jullit néew yow ci mbindeef mi nga bokk kon yaa ngi julli mbindeef mi jullit néew waaye nga julli waale ci bopp sa bopp moo tax mu ne wa salli alal wara salaata aljanazati bi zaaka takunu saadiqan bi mawaddati wa salli julli alal wara ci mbindeef mi salaata aljanazati jullit néew bi zaaka takunu saadiqan li mawaddati moo foofu nag laay xam ne bëgg nga ma bëggeel dëgg-dëgg moo tax laa ilaha illallah Nuuhu moo ko wax ba mu waxee zahabal kullu falam yabqa illa allah
lépp dem na dara des fi dul jëmm ak yàlla gi ñoo xam ne nekkete moom moo ngi junj maqaama fanaaw bi nga xam ne moom lay aarifina billaahi di yegg bëggoo yàlla bi di wax anillah ma al ahbaabi ru'yataka allati ilayha qulubul awliyaai tusaari'u soo xoolee laa ilaha illallah boobu ñëw na ci alquran 37 fois laa ilaha illallah yàlla indi na ko ci alquran 37 fois 37 nag soo ko xoolee da nga fekk 3 la ak 7 3 ak 7 ñaata la yaakaar naa mooy 10 10 lan la mooy 1 ak 0 1 ji di yàlla 0 bi di bindee kon laa ilaha illallah mooy 10 10 soo ko déggee mooy laa ilaha illallah laa ilaha mooy dara amu fi illallah lu dul yàlla laa ilaha mooy 0 bi illallah mooy 1 bi maa dumta lam tadrib bila unuqa siwa ala tasri illallah alasta bi wasil laa ilaha illallah ñëw na 37 fois ci alquran mooy junj 10 7 ak 3 10 bi mooy laa ilaha illallah soo xoolee soo limee iyyaka na'budu 58 la allahu muhammad allahu ak muhammad soo ko limee ñaata lay jox 58 ndax allah 66 la muhammadu 92 ak 66 soo ko boolee 58 la lay jox kon allahu muhammad yàllaa ko yonent bi soo ko limee 58 la lay jox moom lay junj ne manoo yegg yàlla ci jaaroo ci yonent moo tax iyyaka na'budu yow la ñuy jaamu ñëw nekk 58 yow la ñuy jaamu te mënuñu laa yegg lu dul ñu jaar ci yonent yàlla muhammad soo xoolee 58 deux fois soo ko boolee 58 deux fois 316 la lay jox 316 mooy 58 deux fois 316 mooy ñetti téeméer fukk ak juróom-benn gis nga 316 3 la ak 1 ak 6 316 3 la ak 1 ak 6 3 ak 1 4 la nga boole ci 6 4 ak 6 muy 10 moo ngi noonu 10 a ngi noonu 10 mooy laa ilaha illallah 0 bi mooy laa ilaha yàlla gi aw illallah allah gi mooy 1 bi te yooyu ñooy dox ci adduna bi 1 bi mooy plus 0 bi mooy moins te mboolem ni ñuy liggéey ci technologie ci ñi xam technologie cosaan bañ koy créer 1 ak 0 la woon ci adduna bi li ñuy liggéey yépp ci 10 la 1 ak 0 1 saa boo ko booleeg 0 mbir mi day 10 am résultat moo tax ñu tuddee ko 10 1 yàlla la 0 lu dul yàlla la soo jëlee 58 yu yonent yi allahu muhammadu ak 58 yi iyyaka na'budu nga boole ko mu jox la 316 soo ko boolee 3 ak 1 bi ak 6 bi du la jox dara la dul 10 loolu mooy laa ilaha illallah soo xoolee ahadu mooy yàlla ahmadu mooy yonent bi ahadu yàlla la ahmadu yonent bi la ahadu ñaata la yaakaar naa ahadu mooy 13 ahmadu ñaata la 53 ahmadu 53 la ahadu di 13 sa boo ko boolee 53 daf lay jox allah mooy 66 gis nga soo boolee mahmud yàlla la mooy kiy sant ak muhammadu mooy ki sant muhammad mooy ki sant mooy yonent bi ak kuñ sant tamit mën na nekk waaye mahmud tur yàlla la muhammadu tur yonent la mahmud soo ko xoolee 98 la muhammad 92 la 98 nag saa boo ko boolee 92 mu jox la 190 gis nga 190 1 la ak 9 ak 0 0 moom 0 la sànni 1 ak 9 soo ko boolee ñaata la lay jox 1 ak 9 mooy 10 loolu ba léegi moom mooy laa ilaha illallah soo xoolee moo tax bàyyi ñes fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsiduni ma arafa allah samad man maa taxaw ne laa ilaha illa allah sirru yàlla bi sotteeku ci man ba amul benn doomu aadama bu may jege lu dul nga yegg yàlla ndax ku xam maanaa laa ilaha illa allah dëgg-dëgg da nga yegg yàlla ndax mooy firi ne dara amul fi lu dul jëmm yàlla gi te yàllaa fi nekkoon démb su lépp jeexee moo fi des kon dara nekk fi lu dul jëmm yàlla gi ndax alquran def na kullu shay'in haalikun illa wajha lu nekk rek déedee jeex effacé wu lu dul sama kanam bi man yàlla kanamug yàlla gi moo am amuk xaqiqi al wujudul xaqiqi leneen lu dul yàlla dafa am waaye amuk majazi la majazi ak xaqiqi saa buñ dajee xaqiqa bi day effacé majazi bi moo tax mu ne ko kun kal qita'il sakinayni taraahu allahu fardun la sharika lahu fa da anka al mathila fa inna rabbaka haahu wa huwa al xaqiqatu yàllaay dëgg anta aynu majazi yow yaay majaz yaa ngi wax man yàllaa ngi wax man
mais man-manuk yàlla gi mooy dëgg gi ndax moo jiitu sa man-man gi dañ koo jëlee ci man-manuk yàlla gi kon wax wal xaqiqatu yàlla ay dëgg gi anta aynu majaas yi yow yaa moom am guñ àggu gi kon soo dajeeg yàlla kun tëltiqa istaakine yu taraahu melal ni ñaari sukun yu daje te grammaire arabe def na ñaari sukun suñ dajee dañuy effacé benn bi des bu boobaa am-amuk yàlla gi mooy des ndax kullu shay'in haalikun illa wajha soo seedee li dul yàlla alquran nee na ka sarabin biqi'a yaxsibuhu dam'aanu maa'an hatta iza jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada allaha indahu lu dul yàlla dafa mel ni ñulux booy seen soo seenee ñulux da ngay yaakaar ne ndox la soo ñëwee ba yegg ci moom ndekete nga fekk du dara wa wajada allaha indahu nga fekk yàlla foofu ñoo kon yàlla fan lañ koy fekk ñoo ngi koy fekk inda la shay'a foo xam ne dara amoo fa nga gis nag laa ilaha illallah ci maanaa googu la bàyyi ñes di dox di dem ba ne faftaqara al kullu ila al kulli fa xaq ijabati id kaana saxqun wa mahaq wa dukkati al jibaalu id naajaytu wa jituhu wa innani ma jitu wa qaala li mubaasilan xuz ma tara fa qultu ya kaabata qalbi ma ara wallahi la ara wala ura wala uridu shay'an iz akaltu miqwara kawni xadiba almustafa al adnani laysa bi muxtaajin ila burhani bàyyi ñes ne dama dem ci laa ilaha illa allah ba faftaqaral kullu sama lépp soxla ilal kulli lépp yàlla dama dem ba sama lépp soxla lépp yàlla faftaqaral kullu ilal kulli fa xaq ijabati foofu nag la ma yàlla waroon wuyu is kaana sax kon woo ma ak mu wuyu ma daal di effacé wu daal di ko jóge yàlla daal di toog sama place te gisuma faa nekk ndax aarif bi def na kunna binaata ribna an naata baqina bilana ñun dañu yaakaaroon ñun ñoo fi nekk bañ demee ñëwaat ñu gis ne ñun mosuñ fee nekk ni ki fi nekkoon rek moo fi mos a nekk mooy yàlla mooy faftaqaral kullu ilal kulli fa xaq ijabati is kaana saxqun wa mahaq bàyyi ne wa dukkati jibaal yàlla daal di dëggu doj bi doju tuuru Siina gam dëggoon jamono yonent yàlla Muusaa ba muy wax ba koy yàlla di wax unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani man tamit sama doju am yàlla def ko dëggu ba mokkal ko ba nekkatuma fa man bàyyi moo tax mu ne wa dukkati jibaal is naajaytu wa jiituhu ma ñëw yàlla waaye wa innani ma jiitu ma ñëw waaye ba ma ñëwee ñëwuma dama ñëw ci yàlla waaye ba ma ñëwee ñëwuma wa jiituhu wa innani ma jiitu fa qaala li mubaasiran xuz ma tara yàlla na ma lépp loo bëgg jëral ci maqaama laa ilaha illallah qaala li mubaasiran xuz ma tara fa qultu ya kaabata qalbi ma ara ma ne ko yow yàlla man gisuma wala uraate kenn gisuma xaal bi ma nekk nii nekkuma di gis te nekkuma ku ñuy gis nekkatuma fi laa ara wala uraate wala uridu shay'an bëgguma dara is aqaltu miqwala bàyyi ne kaw nii xadimal Mustafa adnani pour ne man maay xaadimu rasulillahi maay kii liggéeyal yonent bi laysa bi muxtaajin ila burhaan soxlawul tegtal soxlawul dalil soo ne jàkk bi ma rek nga xam ne man maay safiru maay ambassadeur yonent yàlla Muhammad fii ci kaw suuf loolu lihsaan laa ilaha illa allah gis ngeen ko soo xoolee laa ilaha illa allah lettre yi nee naa leen fukki lettre la ak ñaar mais soo xoolee muhammadun rasulullahi fukki lettre la ak ñaar moo tax kenn mënul yegg yàlla ci jaaroo ci yonent bi mooy fa maarifatul mawla bi maarifati nabi wa maarifa ngeen toog rek wa maarifatu nabi bi irfaani qudrat xudwati wa salli ala wara salaat al janazati bi zaka takunu saarixan li mawaddati kenn mënul am dara ci yàlla te jaaroo ci yonent bi limaamul Junayd def na yonent bi anta baabul ilahi ay yumriin waafaahu min xayrika laa yadxul yaay buntu yàlla képp ku ñëw ci yàlla ci jaarewul ci yow di yegg abadan moo tax laa ilaha illallah fukki leetar la ak ñaar waaye muhammadun rasulullah fukki leetar la ak ñaar muhammadun rasulullah fukki xaraf ak ñaar la waaye doo yem foofu rek guddi yaa ngi dégg ak bëccëg guddi yaa ngi dégg fukki waxtu ak ñaar bëccëg tamit fukki waxtu ak ñaar la nga gis nekk adduna bi yëpp yàlla nga ko lem ci laa ilaha illallah weer yi sax fukki weer la ak ñaar ndax yàlla ko wax ci alquran inna iddata shuhuri inda allahi itna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun hurum zalika diinul qayyim man yàlla maa sàkk asmaan maa sàkk suuf maa dogal weer yi ñu nekk fukki weer ak ñaar yàlla moo ko mu tombe fukki xaraf ak ñaar yi laa ilaha illa allah waaye yemul foofu rek soo xoolee yonent bi at ba mu judd moo ngi judd atu fukk ak ñaar ndax moo ngi judd ci atu 570 ci juddu Isa 570 ci juddu Isa ci la yonent bi judd juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ba Isa juddoo ba am juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk fa la yonent bi judd dama ne 570 loolu soo ko xoolee 5 ak 7 la rek 5 ak 7 saa boo ko boolee yaakaar naa 12 la lay jox kon nekk na yonent bi ngi judd sax ci 12 boobu nga passé foofu Abu Bakr as-Siddiq ki nga xam ne moo gënoon jege yonent yàlla Muhammad
ba yonent bi nee ne ma sabba allahu fi sadri shay'an illa wa sabbahu fi sadri abi bakr yàlla musul sotti ci sama dënn dara ci xam-xam ci yokkute ci ngëneel lii du mu sotti ko ci dënn Seydina Abubakar Siddiq kooku mooy Abubakar soo waxee Abubakar Siddiq soo ko limee fukki xaraf ak ñaar la moo ngay delloo ba léegi ci laa ilaha illallah bi ndax Abubakar ni mu xamee woon ni mu jeexee woon ci laa ilaha illallah soo rombee Abubakar nga dem ci Seydina Omar ibnul Xattaab fukki xaraf ak ñaar la ba léegi Umar ibnul Xattaab soo demee nga lim ko fukki xaraf ak ñaar la Seydina Omar yonent bi nee ne wallahi ma salaka Umarun fajjan illa wa salaka cheytaanu fajjan gayra fajji Umar mosul dugg ci benn mbedd lu dul seytaane dugg sa beneen ba seytaane su la doon dugg ci mbedd seen Seydina Umar ibnul Xattaab konoon day jàdd dem ci beneen bi ndax ni nekkee ni ci dëkk ak ni nekkee ni ci laa ilaha illallah ba yonent bi nee ne ci leeru Seydina Umar la ñuy branché électricité ajjana bi bés pencum yàlla suñ jógee ajjana lampe yañ fay taal ci leeru Seydina Umar lañ koy branché nee ne Seydina Umar su jéggi siraat bés pencum yàlla te safara jahannamaa ci suuf safara gi day wax asri bil mururi alayya ya Umar fa inna nuuraka atfa'a naari Umar gaawal jéggi ndax sa leer daa ngi fay sama safara gi man safara daan na xam nga ne kooku narul dugg soo limee Umar ibnul Xattaab da nga fekk fukki xaraf ak ñaar Seydina Ousmane ibnu Affan sahaaba yonent la moom rek moo musa takk ñaari doomu yonent ci kaw suuf ba yàlla sàkke adduna ba mu toll kenn musul takk ñaari doomu yonent moom moo takk ruqiyatu génn adduna yonent bi may ko Ummu Kulsum doomam la Ummu Kalsum kooku génn adduna yonent bi ne zawwiju Usmaana law kaana li arbauna bintan la zawwajtuhu wahidatan tilwa al-uxra may leen Ousmane doom su ma amoon ñeent fukki doom dinaa koy may Ousmane muy dee ma koy remplacer keneen muy dee ba ñeent fukki doom yi jeex loolu yem ci yàlla Muhammad moo ko Ousmane ibn Affan moomu soo limee xarafam yi da nga fekk Ousmane ibn Affan fukki xaraf ak ñaar la mu méngoog laa ilaha illallah loolu yàllaa ko def ci azan pour nit mel ci laa ilaha illallah Ali ibn Abi Talibin Seydina Ali gaynde gi nga xam ne yem ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la wax ci moom daanaka wax ko ci kenn mu ne man kuntu mawlaahu fa Aliyu mawlaahu képp koo xam ne man sa sang laa sa kilifa laa Aliyu sa sang la Aliyu sa kilifa la ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuha man maay réewu xam-xam maay dëkku xam-xam Aliyu moom mooy buntu ba Aliyu moomu Seydina Ali ibn Abi Talib soo demee xarafa mi Ali ibn Abi Talib mi nga fekk fukki xarafa ñaar la ñu tombee laa ilaha illallah waaye duñ yem foofu dañuy dem ba ci Cheikh Ahmed Tidiane ak Cheikh Tidiane soo ko limee da nga fekk fukki xaraf ak ñaar la ndax Cheikh Tidiane moom moo doon yoon ci yàlla Muhammad ci zahir ci sharia doon ko ci baatin mooy ci xaqiqa daal di nekk doomam nee ne moom avant moo gis yonent bi gëmul woon ne doomu yonent bi xaqan la ndax dafa fekk rek ñu bind ko waaye ba mu gisee yonent bi nag anta waladi xaqan wa anta min al awlaadi lil xasani intasib fa anta xabibi waarisi bil xaqiqati yow sama doom yow doomu xasan nga sama doom xasan maanaam sama set xasan ci askanam nga jaar yow Cheikhu Tidiane wa anta xabibi yaay sama soppe waarisi yow yaay ki doon sama maqaama fi xaqiqati ci xaqiqa moo tax Cheikh Tidiane ñëw yàlla may ko xatmul wilayati mooy mu matal wilayati xeetu Muhammad amul lu sotteeku jëlee ko ci yonent yàlla Muhammad di ñëw ci mbindeef lu dul mu jaar ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu amul lu jëlee ko ci mbindeef di law jël fépp péeyu xaqatul Muhammadiyya lu dul dana jaar ci Cheikh Ahmed Tidiane moom mooy buntu bi yonent yàlla Muhammad comme ni yonent bi nekkee buntu bi yàlla mu nekk xaqiqa saabita mu wattara xaqiqa bu sax boo xam ne jamono du ko soppi ndax nee na dem na ci yonent bi ñaan na yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ko damaa bëgg nga may ma yegg ci maqaama boo xam ne waliyu du musa am maqaama ba wéy sama kaw ba jaar sama kaw damaa